Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. moom lu jóg mu ne tappale la waaye tappaleeb Sonko bi man du ma ci taxaw di wax damay wax la fa tappaloo rek. waaw la fa tappaloo. waaw. doo wax ci tappale. du ma wax ci tappale yi da ngay wax la tappaloo. waaw du ma wax ci tappale yi mais li jot a tappaloo laa wax. aywa ñëwal ci li fa tappaloo. li fi jot a tappaloo mooy Ousmane Sonko dem na Chine. li ngay gis mooy nit la koo xam ne dafa gëm secteur privé. Ousmane Sonko li wóor mooy ko xaroon xolam. da nga ciy fekk am sëriñ bu moo xam ne day nekk am multi service multinational mooy am maanaam ay homme fort yoo xam ne dañuy am kattan ay ñoom Dembaka ay Dembaka sunu xarit boobu ak ñoom Ablaye Dia ak ñoom mooy borom kilifa yi nekk ci réew mi tey samp emploi ñoom museloo ñooñu Ousmane Sonko dafa leen gëm sooy xool mooy tax bi muy dem dafa jël secteur privé bi ñu bëree ak homme d'affaires yu bëri ay kii mu yóbbu leen ba mu demee lam fay dox lépp da ngay gis ne ñoom lay jiital ci lépp li ngay gis mooy signé na fa benn marché boo xamante ne ay biis lay nekk yoo xam ne électrique mooy courant ak ci wàllu nu mu tudd ci wàllu courant ak wàllu gaz ci la ñuy dawee boo xoolee keroog bi mu ñëwee assemblée nationale ca déclaration politique générale ba man pollution bi laa ko doon wax nan la ñuy def ba mu régler pour oto yi di dawee gaz loolu nag mel na ne bàyyi na ci xel parce que oto yi dawee gaz ak essence ak courant ñoo fi bëgg a ñëw léegi booy xool dafa jël suñu transporteurs yi seen kuréel gi la jël yóbbu ba ca usine ba ñoom ñu signé état accompagné leen te loolu daawul demee noonu boo xoolee tamit wàllu kër boo xoolee àdduna bi léegi pour ñu defar ay cité ñoom dañuy ñëw defar ko fabriquer ko ñëw monter comme tey da ngay demee ci ministre bi mu defar ab armoire ca kër ca atelier am ñëw ba ci sa kër rek mu monteel la léegi kër noonu lañ koy defaree ci kanam tuuti mooy dañuy defar fabriquer kër gi ay briques lépp ñëw rek taxaw rek sembler kër gi nga xam ne tey boo doon xool dañuy mën a defar tey mën nañ ne 100 000 emplois lañu 100 000 logements la ñuy defar mais fii 1 an ku bëgg ñëwal dëkk xam nga loolu bu doon tabax yii ñuy def foofu lañ jëm mais da ngay xool ne dafa jël 200 personnes yoo xam ne ay ingénieurs ak ay techniciens yóbbu leen ñu jàngal leen mbir mi ba noppi dañuy maanaam transfert technologie boo xoolee léegi oto yooyu noonu fii ci Sénégal lañ koy sàmbalee loolu day jur ay emploi yu dul jeex man li ma xam daal te seetlu ko mooy Ousmane Sonko ba ñuy opposé wu policiers yi dañoo taxaw booy yi taxaw jàkkaarloo moom ne ko jox ñu ndigal la ñuy xaar mu ne bu ndigal jotee dinaa ko joxe ba ndigal jotee ndekete Diomaye la joxe ndigal na wateel leen ko looloo nekkoon ndigal la maanaam ñun luñ mas a jëm Ousmane Sonko bu soobee yàlla lam ca wax mooy mujj am fa mu ca jëm tamit dañuy dem ba xam ne mooy yoon wa man li ma gis mooy comme jox nañ ko yëf yi mu nekk premier ministre li wóor mooy li Lamine Yamal man ci bal nga xam ne boo ko bàyyee camp yi booy nelaw mi lay dugal wala Mbappé noonu la mel ci liggéeyum réew maanaam defar réew mi ba ñëpp yi xëy réew mi dox galax ndi ko doyu ko waaye nañ ko may jàmm te topp ko te déggal ko rek bàyyi ko comme xelam bu soobee yàlla moom man li ma ko xam mooy nam doon def ca opposition bu Ousmane Sonko moom ba léegi la suñ ko bàyyee rek maanaam léegi mu toj kaan yi moom bu soobee yàlla macha allah kon law doo wax ca ñay wax it yow la fa tappaloo loolu daa la fa jot a tappaloo moom